جرومي لو بونك جي بونك نغم موي غم يوم القيام دومو آدم دفم أي واتش واي أكي جارو واي دنغ ينغ خمنتاني دنا فا واتش لولو دفاي تولوك جروم بيسي جيتو موي لجيتو دندم بن نيارل بي موي دندو بي موي دندو چي بيرو يايم نيتل بي موي دندو بي موي دندو چي أدونا نيانتل بي دندو بي موي دندو چي بير باميلم واي جرومي بي موي دندو بي موي دندو الاخرة نكالو ني غمي الاخرة duñuy gëm al-akhira ci gëm lepp la nga xamantene da fay ñew gannaaw faatu lan moy ñew gannaaw faatu bokk na ci ruh buy genn malaaka bi dal di koy jël bokk na ci yek bi muy yek ak bakken bu nek ci kaw asaman asaman bobu ñu ubbi ko wala ñu dal di koy tej top ñu dal di delo wat bakken bi fi ci ko suuf ci bir yaramam malaaka ye fekk ko ci bir bamelam dal di koy laaj ay laaj bokk na ci mugalub bammel wala banex bi nek ci bir bammel bokk na ci dekki ak pang bi yalla di pang jami dajale len ëlëk yowmal qiyam bokk na ci fay bi muy fay jami bokk na ci gëm sirat bokk na ci gëm aljanna gëm safara gëm tamit ni julit ni dinañ gis sen borom biñ doon jamu ci bir aljanna gëm tamit degu yonte bi sallallahu alayhi wasallam bay am fofale alakhirah lepp luy ñew gannaaw faatu loolu ñ koy lim ci gëm يوم القيام أقم بس بمجو